ki di beer ak i nim yàlla gaaye réer di béy yi del si dal di weer gopp bi nag wër jàngu bi nga dikk Mbàkke jéggi leen ku nekk naan ay seenu leen ngay woy di wër ba weesu leen nga samp nag sa jant bi di xëy di gonta ka bayi sa mbay rafet ta doo tayi sa mbay rafet ta doo tayi usuloo nga doo ngay dëkk bi yàgg fi lool te wér ñu lay siyaare jaali batoog mu naw wirang Maam Jaara yàgg fi lool te wér ñu lay siyaare jaali batoog mu naw wirang Maam Jaara ngay dolli sun bëgg maraqib faw tey dolli sun xër ci Xadiime faw man saalihu maa lay dagaan Seex Amsa sëñ Seex na wér mucc ci Hamza ak Lamsa matal na sëkk sun diggante ak yow moo tax du nuy buuxante bay xuloo fi yow dooreel ci penku moom mu doore sow seenub liggéey tase ci ponk ak sow moom it mu wér te gën di jekku ay ndigal te gën di bëgg Ahmadu ñu koy dëggal barkeb Sëriñ Bambalaay dooreeti way fi sunu jàmbar ju mag ji di Seex Amsatu jaajëfati jar naa defal ay bayit ngir baax ga ak na mu mel ci sell ak yéeme moom Seex Amsa jaajëfati su may gorit war a jug sajjal la fukki bayit ndax sant war nanu Seex Amsatu jaajëfati Seex Muntaxa li mu wax ci yow de sedd na xol moo tax mu junjuta naa Seex Amsa jaajëfati kuréel bi bég na ci yow doxin wi lépp parafet moo tax ba ñëpp a ngi naan Seex Amsa jaajëfati kuréel bi bég na ci yow doxin wi lépp parafet moo tax ba ñëpp a ngi naan Seex Amsa jaajëfati yàgg fi lool te wér ñu lay siyaare jaali ba doog mu naw wirang Maam Jaara sëriñ bi saranus boole ndax ñu defal la lëf lu rëy li ñu kos am doole rek waral mu fes te yàlla defar gépp defar sunu mbir ba dootu yàqu te may nu doy nu faw ba ku yiw ku yàlla wallu nga fàtte coono yàlla na nu may ñun ñëpp wallu bu rëy